Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc. moom ñu may tey journée bu riis diggante mooy Mbour ak Toubacouta waaye ñu dawloo sama yaram moom kii mooy daa jël bés bi jox ko doomu Mbour daa jël bés bi jox ko la PSG de Mbour doo faar waa des arènes mbokk yi xam nga ni lii souvent dafay waxat Assane Ndiaye bool bu mag bi waa Mbour yëpp xam nañ la yéen Bombardier ndax Bombardier monument la biir Mbour monument la ci département bi monument la ci région de Thiès tey soo jëlee bés bi delloo ko Bombardier sargal nga waa Mbour yëpp sargal nga waa département bi yëpp sargal nga waa région de Thiès Assane Ndiaye yàlla sa jàmm yàgg doon ay ca mbokk yi mi ngi noonu ba tey moom Toubacouta mu nga ca digg géew ba di def ay débat débam ana Boy Mbour moo nga noonu am na lu muy dugal ca ngemb la hey Buur Saalum ndeysaan nee na daa war a wane boppam tey ndax place am du fii ci làmb di bëgg mbokk yi nga xamante ni ñooy safoo Bawal TV di leen wax suba incha allah ngeen xaar direct bi ca Pikine départ Ama Baldé incha allah nee naa leen suba dara du leen raw ci diggante Ama ak nga xamante ni mbokk mooy Franc lépp fi lay xewe ci Bawal TV ngeen ànd koog Naar Fall ak le grand cadreur Bekay am na lu mu takk ca tànk ba moom Toubacouta Buur Saalum mu ngay bajantu Touba nga noonu Touba ngay bajantu ndeysaan combat bi nee naa leen combat daaw la woon Baol production tëggoon ko ki nga xamante ni mooy Toubacouta blessé ñu renvoyé ko ba mu wér ndeysaan Grand Mbaye bëgg naa la nee na Touba Seul ana waa kër Boy Mbour ndeysaan moo noonu moo nga noonu ndeysaan Assane Tall bëgg naa la Ablaye Ngom bëgg naa la ziar na nee na Touba Seul Touba ngay bajantu ndeysaan moo nga noonu kii kala Aliou Thioy bëgg naa la ziar la jox la sa wàccuwaay di leen wax ngeen abonné ci seen bi nga xamante ne mooy Bawal TV tey partagé live bi nee naa leen ñu ngi fii tey ci Mbour di bëgg bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo sponsorisé le promoteur Assane Ndiaye ku ci mel ni waa Boisson Cobra ak ji original di nuyu suñu père As Ndaw Ndoukoumane waaye ñu ànd ceeg ETDR établissement Touba Darou Rahman Kanji production ñu koy nuyu bu baax a baax ci tabax yi rafet yi te dëgër te assuré kenn du moom Touba nga noonu ca géew ba Boy Mbour ba léegi ñëwagul Touba ngay photo wu kii confiance plein
ma nga noonu ndeysaan Toubacouta nga noonu nee na supporter lan la da ngeen di nelaw wala dama koy dóor mu daanu nee na leen jóg leen waay ma nga noonu ma nga noonu mbokk yi P52 ngi noonu di ñëw parrain baa nga noonu di ñëw P52 bu Mbour ma nga noonu jël lamb ji tuddee ko sama père sama xarit B52 ah mon père nee naa la lii rek dundal lamb la nee naa la yow dundee woon lamb doon koy dundal bisi riis bisi mag yu mel nii buñ la gisee sun xel dina dal cey boy Mbour la vainqueur de Mbour géej borom kon jalma waa ne Toubacouta ni noonu ah borom ci gaana ndax diwu na noonu déet mbokk yi ña ngay xool Toubacouta ndax diwu na am déet ndeysaan waaye ña ngay xool Boy Mbour ndax diwu na am déet ñaari xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi combat bi wàcc nañ ko at ndax daaw la waroon am ki nga xamante ne mooy Toubacouta blessé ma nga noonu mbokk yi nga xamante ne ñooy suivre en direct Baol TV maa ngi leen di béggee di leen siyaar présentation ba la ñuy def seen diggante ñoom ñaar Boy Mbour Toubacouta ma nga noonu présentation bi la ñuy xaar ci diggante ñaari mbër yi ma nga noonu mbokk yi léegi arbitre sifflé seen diggante nee naa leen léegi wuro ba dem këng waxi mag dem dañ taali bagg war mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb
Boy Mbour nga noonu waa Mbour nga koy yuuxu di ko sargal Toubacouta nga noonu Buur Saalum mbokk yi léegi arbitre sifflé génn seen diggante waa Toubacouta mobilisé na mbokk yi arbitre bee ngi wax ak ñaari mbër yi di leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ kat appi jëli la wol bit gang moo gën a leer kuñ dóor mu daanu yaa koy yëg ma ngay laaj ay siisam ndax pare nanu mi ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu mbokk yi arbitre sifflé na seen diggante Toubacouta dugal droite mbokk yi nee naan tey la samedi 15 février journée Assane Ndiaye Baol production fii ci Mbour Toubacouta moo ñu wan ginnaaw mbokk yi Boy Mbour la ñu jàkkaar lool ñu ngi lewaatoo pied gauche pied droite Toubacouta dugalaat na gauche wala droite dañuy xeex wala dañuy bëre Boy Mbour dugg na ca garde ba Toubacouta fayu na ñu ngi xeex la ilaha illallah munu cee ñàkk Toubacouta mépp na waaye demul Toubacouta Boy Mbour buñ jàppante mu jeex drapeau P52 kan moo koy yóbbu day dem campement wala day des Mbour mbokki léegi mu leer dox na ca kawam Toubacouta ngi dóor Boy Mbour fayu ña nga ca ñoom ñaar fayu la ilaha illallah xeex munu cee ñàkk dañoo xeexoon ca signature ba dóor mbaa dóor mu daanu du ci am dóor mu daanu Boy Mbour Toubacouta Boy Mbour la ilaha illallah newoon naa leen du yomb ay waay Jalla Messi naa la woo damay direct mbaa du ko dóor mu daanu jàppante nañu ñoom ñaar jàppante mu ngi koy ëñ plaqué tegal 16 xar na ko arbitre àtte na arbitre àtte na déedéet jeexul de jeexul de arbitre àtte na wala jeexul de arbitre daa sifflé wala la ilaha illallah nan déglu arbitre yi Toubacouta daan na ko Toubacouta daan na ko per